xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu annoncé sénégalais yi que ne bàyyeekoo na réewu Sénégal dal di dem ba ca Espagne ci banque bi ñu dippee Santander ngir daal di fay amal ay enquête ngir daal di andi ay leeral jëmale ko ci scandale bi nga xam ne moom moo am ci biir ASER kookee démb ginnaaw ba mu ootee akub conférence de presse ne daa am ay révélation yu bees ndax daa am ay dossiers yu bees jëmale ko ci scandalu ASER bi ba ñëpp riirandoo ñoo daal di koy uyu ci conférence de presse am boobee ndekete yoo kookee di Thierno Alassane Sall ñaari manipulation yu ponkal la andiwaat tegaat ko ci table bi. manipulation bu njëkk bu Thierno Alassane Sall andi woon moom mooy que ne dafa bëggoon a gëmloo Sénégalais yi que ne ASER bi nga xam ne akub entreprise nationale la dafa jaay doole akub entreprise sénégalaise te muy uyoo ci turu AE Power Sénégal bi nga xam ne homme d'affaires bii di Seydou Gueye moom moo ko daal di moom ba noppi di favoriser beneen entreprise bi nga xam ne AE Power EPC lay daal di uyoo te benn espagnol bi uyoo ci turu José daal di koy moom te kii di Thierno Alassane Sall ne li ni mel du dëgg waaye tamit li ni mel du yoon. waaye nag kàddu yooyee kii di Thierno Alassane Sall yëkkati woon démb ginnaaw ba mu fi daan amal conférence de presse képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne kàddoom yooyee dara du ci dëgg du lenn lu dul akub manipulation. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci soi-disant scandale bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall di wax que ne moom moo am ci ASER amul en réalité benn contrat bu daal di jaar ci diggante ASER ak entreprise sénégalaise bii di AE Power Sénégal bi nga xam ne Seydou Gueye moom moo ko daal di moom. waa AE Power Sénégal ak ASER benn document administratif rek moom moo leen daal di lié maanaam moom moo leen daal di boole ci coowal ASER bi te moom mooy benn référendum bi nga xam ne ASER da koo daal di signé en guise de témoin daal di firndeel que ne AE Power Sénégal moom ak AE Power Espagne daal di leen ñi seq akub contrat maanaam ASER moom moo jàppale AE Power Sénégal bi nga xam ne Seydou Gueye moom moo ko daal di moom daal di koy témoigneel que ne daal di nay signé akub contrat moom ak AE Power EC bi nga xam ne akub entreprise espagnole la te xeese daal di koy moom. si li ni mel nag contrat bu jaaroon ci diggante AE Power Sénégal te Seydou Gueye daal di koy moom ak AE Power EC te kii di xeese di akub espagnol daal di koy moom lu leen boole woon moom mooy que ne AE Power Sénégal te Seydou Gueye daal di koy moom daa waroon jëndal AE Power EC te kii di xeese di akub espagnol daal di koy moom ay matériel yu daal di jëm ci électrification waaye tamit daal di leen di dimbale ci travaux yi ñu waroon a amal ci gox ak goxaat yi ci réewu Sénégal. waaye nag ci contrat boobee jaaroon ci diggante AE Power Sénégal ak AE Power EC waa AE Power EC te kii di xese daal di koy moom dafa dem ba daal di découvrir que ne waa AE Power Sénégal te Seydou Gueye daal di koy moom ñooñee dañoo daal di nekk di amal naka sudut noonu ci contrat bu daal di jaar seen diggante ndax kii di Seydou Gueye day amal ay surfacturation yu jéggi dayoo jëmale ko ci matériel yu mu waroon a jëndal waa AE Power EC. maanaam kii di Seydou Gueye ak entreprise am bi poto boo xam ne 500 000 lay jar ci réewu Sénégal dañ ko doon facturer ba 10 millions de francs CFA. ginnaaw nag bu waa AE Power EC demee ba nemmeeku njuuj njaaj boobee nga xam ne waa AE Power Sénégal dañ ko doon amal dañoo jëloon ndogal daal di dakkal contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon seen diggante ñoom ak waa AE Power Sénégal ba noppi daal di porter plainte kookee di Seydou Gueye ci kanamu yoonu réewu Sénégal ba noppi tamit daal di bind akub rapport jébbal ko waa ASER bi nga xam ne akub entreprise nationale la ci réewu Sénégal. ginnaaw nag bu waa AE Power AC amalee li ni mel ba noppi
yoonu réewu Sénégal dañoo convoqué woon Seydou Gueye kookee di Seydou Gueye nag ginnaaw bañ ko convoqué ci coow loolee boobu ba léegi dafa daw génn ci réewu Sénégal bañati te ñëw daal di dellu si réew mi donc ki nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall di wax que ne moom la waa ASER daal di foqati akub contrat di ko néewal doole kooku en réalité dafa daw daal di génn ci réewu Sénégal te tamit Seydou Gueye moomee akub homme d'affaires la bi nga xam ne kii di Thierno Alassane Sall ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre des mines ci réewu Sénégal ñoom ñaar bokkoon nañ ay contrat yu bëree bëri te li ni mel bokk na ci lu sabab kookee di Thierno Alassane Sall di wax que ne waa ASER dañoo daal di nekk di noot ay entreprises sénégalaises ba noppi di favoriser ay entreprises étrangères te li ni mel xaajul bay dëppoog lu am ndax en réalité waa ASER dañoo daal di protéger même entreprise bi nga xam ne moom mooy AEPAO Sénégal ginnaaw ba ñooñee amalee seen juñ njaaj bi ndax ginnaaw ba leen AEPAO AC bindee akub lettre ngir ñu daal di arbitrer ci coow loolee ñoom luñ xamal waa AEPAO AC moom mooy que ne ñoom amul benn contrat bu daal di jaar seen diggante ñoom ak AEPAO Sénégal donc mbir moomee du seen mbir ñoom dañ cee daal di maandu donc li ni mel lu muy firndeel rek moom mooy que ne Thierno Alassane Sall ci ay manipulation la nekk guddi daal di ciy nekk ngoon waaye tamit beneen manipulation bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall bëgg gëmloo Sénégalais yi moom mooy que ne ci coowal ASER bi daa am akub luubal bu daal di toll ci 37 milliards de francs CFA te mu daal di nekk akub xaalis boo xam ne avance de démarrage la te nag ci kàddu yooyee Thierno Alassane Sall yëkkati lu ci Sénégalais yi remarqué wul rek moom mooy que ne ñi mu wut a désigné benn yoon waa ASER ne ñoom ñoo daal di luubal alal loolee musta wax benn yoon ci kàddoom que ne waa ASER ñoom ñoo jël 37 milliards yooyee daal di koy luubal waaye lu mu si wax moom mooy que ne daa mel ni que ne 37 milliards yooyee entreprise espagnole bii di AEPAO AC moom moo ko daal di détourné te ba tey li ñuy fàttali rek moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall daa wax que ne daa mel ni que ne waxut formellement que ne waa entreprise boobee di AEPAO AC ñoom ñoo daal di détourné 37 milliards de francs CFA yooyee te kii di Jean-Michel Sène tamit daal dina koy xamal tamit démb ginnaaw ba mu amee sorteem ba noppi que ne bis bu ko tuddee daal di wax que ne moom moo luubal lu tolloog 0 franc ne dina ko daal di porter plainte ñu daal di dem ci kanamu yoonu réewu Sénégal donc ci soi-disant scandale bu daal di am ca ASER kii di Thierno Alassane Sall mi nga xam ne da koo def combat wu boppam ba tey ñemewut a taxaw daal di désigner kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di seq mbir moomee daal di wax que ne yow yaa daal di luubal ba tey ci ay dama njort que ne dama foog que ne si loolee la daal di nekk ba tey musta andi benn document administratif bu mun a daal di incriminer kenn jëmale ko ci soi-disant scandale boobee nga xam ne fu mu toll moo ngi koy noddu ci toit yi Sénégal yi te ñemewu ko yóbbu ci kanamu yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo